jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ki nga xam ni moo di Mame Birame moom daal na addu jëmee ci kàddu gi nga xam ni président Macky Sall waxoon na ko ci ginnaaw bi nga xamee moom pare na ngir bàyyi nguur gi le waaye nag kàddu googu le mu ne Mame Birame wàcc fi mu taxawoon daawaati géej fa la taxaw ba tey jile ndax kat li mu xamle mooy président Macky Sall parewul benn yoon ngir bàyyi askanu Sénégal gi le rawatina nguur gi ndax kat ku bëgg nguur la waaye kat mun nañ ne ngir bañ kaa bàyyi ci ki li nga xam ne la sukkandiku muy Pastef les patriotes te loola li mun nañ ne tey ji histoire daal na koy jox dëgg ndax kat moom Mame Birame ci Walfadjri foofee la toogoon daal di xamle bu baax a baax président Macky Sall parewul benn yoon ngir kat daal di teggi tànkam ci askanu Sénégal rawat na ci li nga xam ne moo di nguur gi rawat na neexaayu nguur waaye tamit rawat na ni nga xam ne saa su ne noonu la ñu gisee fii mu ko daal di doxalee waaye tamit mën nañ ne addu bi nga xam ni addu woon na ko jëmale ci déclaration boobu nga xamee ni moom la defoon ci mu ngi xam ni ba ngay doon tàggatoo tey jii yooyu daal di nekk ay mbir yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni saa su ne moom mi nga xam ni moo di président Macky Sall fu mu téye la daal di téye waaye nag fu mu jàpp la jàpp bis ni tey gën a am doole gën a ko am confiance gën a téeni bu baax a baax dara du tax mukk mu bàyyi lii di nguuru Sénégal gile loolee mën nañ ne nekk mbir yi nga xam ni saa su ne gis nañu ak taxawaay bi nga xamee am na ko te tamit am ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaaleem jëng ko ciy jàppale bu baax a baax ndax kat boobu lay jàppale ak boobu la mbir moo tax tey jii ñu daal di pousse ak élection yi nga xam ni waroon na am ci dimanche 25 février 2024 gii ñu nekk mu nekk mbir yi nga xam ni daanaka jamono guñ toll nii moom mii di président daal dina koy puusandi ak ànd ak ñenn ñi nga xam ni ñoo di député Benno Bokk Yaakaar gi ak député ñi nga xam ni ñoo di PDS gi di wàllu mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la te nag jamono guñ toll nii mën nañ ne waxeet googu la nga xam ni président mën nañ ne da ko daan sàmb ab kàddoon ba tax na mu daal di fësaloon loolu mën nañ ne ci logique boobu la nekk ba léegi ndax kat waxeet boobu le moom mën nañ ne moo waral li ni mel tey jile du lenn lu dul jaay doole wala li nga xam ni bëgg nguur wala li nga xam ni saa su ne bëgg jaay nit ñi xel bu rëy te mën nañ ne gën fee rëy kenn ab xel ba ëpp fi kenn ab jàng waaye tamit ëpp fi kenn ab tolluwaay waaye tamit gën fee bëgg kenn réew mi la mën nañ ne ginnaaw conseil constitutionnel bi nga xam ni saa su ne moo daal di rëdd wala kat moom tamit moom mi lee dañaa sëkku ci ay kàddu ak charte war nañ ko mën a respecté bu baax a baax moom mi lee Mame Birame wàcc kàddu yi la daal di xamle bu baax